ne lama waxon Ousmane Sonko man ko wax président Macky Sall fimne mbir mi laaj na téye laaj na téye laaj na téye lama waxon Ousmane Sonko mom rek lay wax président Macky Sall sama xarit nak dama non Ousmane Sonko teyal tey jotna waye président Macky Sall fi rewmi toll fi mini tey jotna jotna de jotna bu xefe ne su xefe jamono dana yak fe de carrière day yak fe de carrière nako bañ fe de carrière des koy sam man nga liggey mu rafet mu yakko ci fé de carrière baxul de né lolu baxul ñi fi nek ñi nga xamné sengor mo leen yaron danaka dé nañu ba jéx ñi fi nek ñepp ablay wad leen yar abdou diouf def ci dara mu dik motlé né président ñeu motlé ko gone yep ay gonema mo len jur ci politique ak civilisation limay bañ kilifa day moytu mer ak wax damay bañ niko jamono def xolam tang ba yag mu yëkëti réew mi dugal ko fo xamni day jural réew mi choona lolu muñ moko gën mang koy denk muñ né mang koy denk na muñ ligéyam lepp nopi ak ligéy mom la dundu kon na continuer non bu mu amul nakar muk ba mer meram jigul réew mi bu mu mer né président bu mu mer meram jigul réew mi bu mu mer de bu mu mer kilifa day moytu mer ak wax gonay nañu may distance mu wacc Wate bu rafet bu agge ke jitu ci gonay ñu fab lengay jox ko mu jëm président Macky tok ci wetam diko dolli xel man de lol la xam